بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هذا الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن برزاق المكتوم الغيب تاج العارفين وإمام الأولياء سيدنا ومولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. السلام عليكم. ñi ngi dellu si waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bi di waxtu aljuma waaye dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo wax la in shakartum la azidannakum su ngeen ma santee ma dolli leen te mu mel ni it jaam bi zaman bu nekk dafay soxla yàlla di ko dolli ay ngëneel waaye itam yàlla di ko dolli ay yiw loolu yépp nag muy dellu di yeesal sunu ziyaara ci bunt bi nga xam ni moom la koy jaarale te mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni moom la yabal ci ñun ngir indil nu yërmandeem wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin baat bi nga xam ni moom la ko yàlla wax ni yabaluma la ludul ndax dama soxla jël yërmande def ko ci jaam yi ma ni yow laay yabal pour yërmande googu mën a àgg ci ñoom waaw su ko defee moom yonent bi it yàlla dogal ci taxawaayam lépp loo xam ni dafay dellu ci wàllu base religion islamique muy la ñoo tuddee shariatu muhammadiya mu indil nu àtte yi waaye itam indil nu teggin yi nga xam ni yépp ñoo ko composé ba tax na doomu aadama li muy soxla ci digganteem ak yàlla yàlla jaaral na ko ci buntu yonent bi ba yonent bi taataan ko ba mën ko ko indil moo taxoon moom yonent bi bu daan gis ci baat yi nga xam ni moom la yàlla wàcce ci moom te mu di alxuraan la ñoo tuddee benn équation yitteem yépp moom yonent bi mooy dafay fexe jéem a résoudre équation boobu ndax yàlla moo ko sas xam nga yàlla moo sas yonent bi sas bi mooy yonent bi dañuy ñëw di ko laaj mu war di tontu dañuy ñëw di ko poser ay questions mu war di ko répondre te buy répondre questions yi waru ko répondre rek ndax daf koy répondre nii waaye daf ko war a am yaqin moom ni li muy répondre noonu yàlla loolu lay répondre jàmm waaw ndax yàlla moo ni ko wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha waaw yàlla moo ni moom yonent bi du wax mukk ci bakkanam waaw du wax mukk ci wax joo xam ne rek daf ko dikkal nii rek mu wax nii lu mu wax rek yàlla ni na fekk ni base bi yépp sama wax la te ñu war ko di ko laaj ay question moom yonent bi moom itam mu war di utiliser réponse bu claire bu explicite pour répondre ñi koy laaj te bu leen répondre yi day bàyyi xel ni loolu mooy réponse yàlla ci ñoom
moo tax bi mu gisee équation benn ci alquran muy wa yasalunaka ani ruux yonent bi di ci méditer mu ciy méditer ci wàllu la ñoo tuddee diggante rox ak nafs yonent bi di ci méditer ndax li ko méditer loo mooy dafa gis alquran indi wa yasalunaka ani ruux wax ni xuli ruuhu min amri rabbi wa ma utitum min al ilmi illa xalila waaw yonent bi nag ni foog mu jéem a résoudre équation boobu ci diggante rox dëgg-dëgg réalité ak ni nga xam ni noonu la rox di dëkkee ak bakkan te muy nafs seen yitte ñoom ñaar ci shahada waaye itam seen yitte ci mujj waaw ndax seen shahada mooy fi ñu nekk ñu leen di gis ci àdduna ñu ni waaye ca seen mujj mooy fa ñu mujje ëllëg ñoom ñaar ndax benn bu ca nekk dafa am loo xam ni yàlla daf ko def muy sa responsabilité diggante rox ak nafs mu ci méditer te wax na dëgg nag ndax boo déggee ayat alquran bi di nga xam ni di ci toog di xalaat lu am solo la di ci toog di xalaat lu am solo la ndax na ko yàlla indee xam nga yàlla dafa indi rox ba noppi camoufler ko ci biir mystère bu ñu nee mystère dikk na rek da nga yëg ni maanaam léegi li ñuy xam yëpp mu clair dana am loo xam ni day nëbbu ca biir li nga foog ni leer na waaw maanaam li nga foog ni xam nga ko ba noppi yàlla jël ci secret ca la nga xam nëbbu ca biir la nga xam loo xamul waaw ndax moom mooy alimul gayb wa shahada waaw yàlla moo xam li feeñ waaye itam moo xam li nëbb yooyu yëpp mu dajale ko léegi nag ñu ni su yàlla camouflé loolu ba noppi indi aaya alquran te aaya bi di wàcc ci yonent bi moom itam mu di ko dégg yàlla ni wa yasalunaka ani ruux waaw muy déglu mu ni xuli ruuhu min amri rabbi waaw mu xam ni kon jagle rox bi yàlla dafa ni mbiram la moom mu dellu moom borom bi wax ni wa ma utitum min al ilmi illa xalila waaw maanaam tey suñ doon sédd ci wàllu xam-xam di comp xam-xam biy dellu ci rox dañuy wax ni bu ñu tànnee téeméer ñaar la ko ca yàlla xamal waaw bu ñu tànnee junne ñeent la ko ca yàlla xamal kon lu néew la waaw ci ñi nga xam ne am nañu maîtrise bi te yonent bi xam ni moom it dinañu ñëw poser ko question laaj ko dëgg-dëgg camouflage boobu yàlla utiliser ci wàllu rox lépp di mystère réalité bi lan la daan ko ko laaj waaw ndax moom lañ ko war a laaj mooy yonent bi yàlla yónni moom la yàlla defit lépp loo xam ni day dellu ci xam-xam te jullit mën ko jëriñoo wala en général sax mbindeef mën ko jëriñoo mu ëmb ko dëxëñ ko denc ko ci dëndu yonent moo sabab yónni bi ko yàlla yónni mu ci méditer nag waaye moom yonent bi mu gis ci ñaari parenthèse mu gis ni boo bëggee jàngat dara da ngay xool cosaan moom yonent bi mu gis ni boo bëggee jàngat dara da ngay xool cosaan ca la dellu ca cosaanu rox waaw moom yonent bi mu dellu ci cosaanu rox di seet cosaanam mu gis ni fi ñu ko fësalee moom rox mooy fa ñoo tuddee alamul arwaax waaw mu gis ni foofu lañ ko fësale maanaam waxul ni moom foofu la doore déedéet dafa ni fa nu fësalee rox mooy ca alamul arwaax waaw ndax ca alamul arwaax ca la yàlla décrété officiellement wax ni alastu bi rabbikum waaw demandé ni ndax duma seen borom xaalu balaa rox yépp ñoo àndandoo ci réalité bi àndandoo ci résonance spirituelle bu moom Muhammad wax ni yow yàlla nii kat yaay suñu borom kon fa la ñu signé pacte bi waaw mooy cosaanu rox alamul arwaax waaw mu ni fa la ñu fësalee cosaan ba waaw mais waxul nag ni dëgg-dëgg rek rox foofu la doore dafa ni fa la ñu fësalee cosaan ba waaw te cosaan ba mu ni alquran moo ko firndeel ni ko alquran firndeelee nee na yàlla fa la fësal officiellement ni alastu bi rabbikum demandé ni ndax duma seen borom te boobu rox yépp ñu nga fa wër waaw rox ya tontu yàlla indiwaat ko ni xaalu balaa ñoom ñëpp dañoo tontu woon dëggal ni
maanaam ni yow yaay suñu borom maanaam nangu doon jaam nangu yàlla ni mooy seen borom waaw ñoom ñëpp it bi ñu koy wax ñu jaare ko ci résonance spirituelle bu Muhammad waaw moo tax mbindeef mënul dem sans Muhammad waaw mbindeef mënul dem sans Muhammad moo tax xaqiqa wax ni soo dajale woon lépp luy yiw dajale lépp luy ngëneel sonn ci toolu yàlla ñu ni te loolu yëpp kat gis nañu ni salaatu ala nabi nekku ci ñu ni soo ñëwee loolu yëpp la yàlla di rejeté du ko xool waaw ñu ni lu tax du ko xool ñu ni ndax indi nga yiw indi ngay zikr indi nga lu ne waaye indi woo salaatu ala nabi waaw te yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima waaw ñu ni loolu mi ngi mel ni bi ka hakim bi di wax mu ni mi ngi mel ni tey jii soo jëloon sa benn lettre bind ko nee na jël enveloppe nee na nga ni da nga koy jaarale poste waaw nee na mën nga jël lettre bi bind ci lu nekk lu yéem ñëpp sax mën nga jël sax enveloppe bi mu rafet lool mu ni waaye soo bëggee ni da nga koy jaarale ci poste ñoom suñu xoolee ni gis sa enveloppe bi amul timbre dañ koy rejeté waaw donte lettre baa nga rafet la nga bind enveloppe baa nga rafet waaye mu ni dañuy xool ñu gis ni amul timbre rek ñu rejeté ko duñ ko yóbbu mukk di ko jox facteur bi naan na ko jottali ndax amul timbre waaw li ko hakim bi di wax loolu la wax mu ni salaatu ala nabi noonu la mel ci jëf waaw nee na salaatu ala nabi ni mel ci jëf mooy jëf ba lu mu rafet rafet su fekkente ni salaatu ala nabi nekku ci yàlla jëf jooju daf koy rejeté waaw waaye mu ni jëf lu mu doy di bu dee salaatu ala nabi moo ci ëpp yàlla da koy accepté waaw ñu laaj ko lu tax mu ni boo ko delluwaat ca enveloppe boobu su amee timbre waa poste seen yoon nekkatul ca la nga bind ca lettre ba ak kayitu lettre ba na mel am na timbre jàlle la leen waaw mu ni gis nga boo ko misaalee ci misaalu jëfandikukaayu àdduna nit ñi doxale rek mu ni da nga ko gis waaw moo tax yonent bi nag bi mu déggee wa yasalunaka ani ruux quli ruuhu min amri rabbi wa ma utitum min al ilmi illa qalila yonent bi ni kon ñaari parenthèse ñu ngi ci mu ni booy jàngat rox nee na da ngay seet cosaan waaw mu ni cosaanam nga gis ni kon officiellement alamul arwaax ngay indi comme foo xam ni fa la fese waaw ca alastu bi rabbikum xaalu bala waaw ca wàllu roxaani léegi nag mu ni rox bi buy dund ak bakkan bi ci àdduna loolu mooy indi xëccoo waaw ndax bakkanu doomu aadama yi ci monde shahada la mu yittewoo moom bakkan bi mooy bés bu xëy mu nekk ci la ko neex waaw bakkan bi moom loolu la yittewoo moo tax mag ñëpp daan wax ni boo toppee sa bakkan mu sànk la bakkan la muy yittewoo ci àdduna ci doomu aadama bi mooy moom la ko neex moom waaw li neex doomu aadama bi ker gu sedd ga la nga xam ne bu ko defee moo ko neexee noonu waaye du settantal ca jamono jooju nag bakkan bi di defee noonu rox ba moom ci boppam la muy yittewoo mooy settantal na muy fexee ba am leer ci digganteem ak borom waaw kon xëccoo la bakkan bi day xool bis bu xëy nan lay gënee ancré wu ci monde shahada mu di àdduna rox bi di xool bis bu xëy moom nan lay fexee ba gën a jege borom waaw su ko defee nag loolu mooy indi xëccoo bi nag soo nekkee ci li la neex rox bi jël distance am toog bàyyi la ak bakkan soo nekkee ci zikrullahi bakkan bi déglu rox ba ni léegi rox bi moo opérationnel moom it mu nekk ci wàllu waaw ñu nekke noonu ci wàllu àdduna yàlla teel la mettre en garde ni la kat su ma lay digal man yàlla te comme maa la bind di sa borom bind safara bind aljana bëgg la wutal mujj gu rafet bul topp sa bakkan toppal sa rox waaw looloy conseil yàlla ci jaam yàlla nee na jaam bi su ma la bëggee dimbali comme maa la bind di la jox conseil li ma lay digal mooy bul topp sa bakkan toppal sa rox nga di ko lu tax ci lisaanul xaal mu ni ndax soo toppee sa bakkan daf lay sànq nee na boo toppee sa rox nag moo lay jëriñ waaw waaye rox ba moom ci lay nekk ba borom di génn àdduna waaw ba borom di génn àdduna ñu ni su borom génnee àdduna nag yonent bi nag soo koy dugg ci résoudre beneen équation ba mooy yonent bi nee na comme rox bi moom bi mu nekkee ci àdduna li mu doon soññi bakkan bi yëpp ci organisme ba mooy mu topp yàlla léegi yonent bi ni kon léegi bakkan ba su ko déggalul moom wala borom bakkan ba déggalu ko ba dem topp moom la ko neex rox ba jël distance am kon est-ce que léegi rox ba su demee moom ba yàlla ni léegi bakkan bi topp na lu ko neex ba léegi safara laa koy yóbbu muy lakk bakkan ba ndax yàlla daf ca war a boole wàllu rox waaw ñu ni waaw bakkan bi ak rox bi ñoo ànd waaye su boobaa
ñu ni yàlla ci justesse am ndax yàlla moo revendiqué ni alaysa allahu bi ahkamil hakimin yàlla nee na su ngeen doon jël ñëpp ñuy atte ngeen teg leen ni ñii kat ñooy juge yi gën a jub ngeen dajale juge yi gën a jub ni ñii ngeen doyloo ci atte ndax seen njub yàlla nee na su ngeen ma tànnee man di ngeen yëg ni maa gën a jub ñooñu waaw bu ngeen ma tànnee man di ngeen yëg ni man maa gën a juste ñooñu moo tax bu ñu daan wax alaysa allahu bi ahkamil hakimin nga daan dégg ñu ni balaa waaw jullit ba teg ca wàllu làmmiñam nangu ko ci xolam dëggal yàlla jub bi yàlla jub ak yàlla na mu mënee àtte waaw yàlla ni kon nag comme rox bi moom yitteem yépp boo doon bëgg jege ba bakkan ba dimbaliwu ko ci te léegi bakkan ba dem na ba sànku na génn na àdduna léegi maa ngi ko yóbbu safara kon la may dimbalee rox ba mooy damay fexe ba rox ba moom bokk ci safara say lakk bakkan waaw du ma lakk rox ba damay fexe rox ba nekk flamme di lakkaale bakkan waaw mag ñi ni soo bëggee dégg loolu ñu ni mi ngi mel ni soo jëlee benn mbuus ñu ni teg ko ci safara nee na mbuus ma na nga ko misaal comme bakkan nee na da ngay gis ni safara si dafay seeyal mbuus ma ndax mbuus ma plastique la waaye ñu ni soo jëlee doomu xal wala nga jël matt buy tàkk dugal ko ca biir mbuus ma da ngay gis ni matt ba dafay lakk mbuus ma seey ca kawam ñu ni misaal boobu nag la rox ba mel ak bakkan ba ca biir safara su boobaa bu ñu jëlee bakkan bi muy organisme doomu aadama bi ñu ni ñu dugal ko ci biir safara dañuy jël rox ba soppi ko mu nekk flamme mu nekk ca biir bakkan ba moom it di ko lakkaale léegi nag lañ la misaalal ko mbuus loolu la ñoo tuddee bakkan waaw ñu ni nag léegi da ngay laaj ndax rox boobu kon muy flamme boobu ñu teg ci safara moom muy lakk mbuus ma ndax flamme ba dana yëg safara déedéet flamme ba ci safara la bokk waaw yàlla ci justesse am noonu lay jëlee wàllu rox fexe ba buy lakk bakkan ba mu xam ni rox moom du woon ci responsable mu épargner ko na mu koy épargner mooy def ko flamme moom it muy lakkaale bakkan waaw mooy équation bi yonent bi doon résoudre ci seen mucc waaw léegi nag ñu ni yonent bi ni su fekkee contraire bi dafa am mooy maanaam nit ki léegi texe na dem na aljana waaw nit ki bu demee aljana li ko yóbbu aljana bokk na ci la ko dimbali ba mu dem aljana mooy roxam waaw ndax yonent bi daf ko wax saxaaba yëpp di ko dégg mu ni boo toppee sa bakkan mu sànk la boo toppee sa rox mu texe loola waaw léegi kon su nit génnee àdduna ba dem aljana bokk na ci la ko ca yóbbu mooy roxam waaw ndax rox bi moo bëgg jege yàlla kon da nga topp sa rox topp yoonu siraatal mustaqim topp jege yàlla ba sa rox dimbali la tënkaale sa bakkan ba du la def loolu lépp loo xam ne neex na la léegi nag loolu yóbbu la aljana yonent bi nag ni comme fële am na sanction ci diggante rox ba muy bu demee safara rox ba nekk flamme di lakk bakkan bi mu ni kon léegi su demee aljana nag kon lan moo war a doon foofu taxawaayu rox ba ñu ni boobu it yàlla ci hikmaam moo tax mu def aljana dëkku bànneex def ko dëkku meññent waaw yàlla dafa def aljana dëkku bànneex def ko dëkku meññent boo seetloo alquran yëpp bu ci yàlla dee tudd aljana yooyu lay indi mu nekk yoo xam ni mooy bëggal doomu aadama waaw huurun maxsuuratun fil xiyam lam yatmishunna insun qablahum wala jaanu mu concerné huurul ay nit yi waaye yàlla indi it yeneen meññent ñu ni moo tax doomu aadama bi moom it su demee ba dugg aljana ñu ni bakkan bi lépp lu fay meññent ak lépp loo xam ni plaisir la fa ñu ni loolu bakkan bi moo koy ressentir maanaam bakkan bi moo koy dund li jëm ca pomme ya fa nekk li jëm ca garabu goyaas ya fa nekk garabu raisin ya fa nekk xuurul ay nin ya fa nekk ñu ni loolu yëpp su yàlla dee teral doomu aadama bi ca biir aljana loolu bakkan bi moo koy yëg maanaam plaisiru bakkan bi lay doon ñu ni léegi nag aljana nekkul rek ni ay meññanti ñoo fa nekk ak ay xuurul ay nin aljana am na leer ga ci gën a siiw mooy baatu salaaman salaaman bi ngay gis mu mel ni sous forme d'éclair te di rayonner aljana ba gis nga aljana buntu ba ayatul kursi moo fa nekk di tàkk comme lampe mooy buntu aljana waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Umar ni ko am nga ngëneel gu rëy gu la yàlla defal waaw Umar laaj ko ngëneel gi lan la mu ni ko ëllëg suñu doxee di dugg aljana yonent bi ni ko suñu demee bay waaj a àgg ci bunt bi nga xam ni moom la ñu bind ayatul kursi mu ni ko buntu boobu na mu melee ni jeu de lumière bi tàkk di fay suñu demee ba jub ko rek dana am ñu yaakaar ni buntu ba jeu de lumière yam doon tàkk dafa arrêté
ba ñuy gestu naan waaw moom bunt bi fay na di yonent bi ni fayul de dafay xaar Umar jiitu ba ci bunt bi mu teg ci loxoom mu tàkkaat waaw Umar ni ko fu mu ko jële yonent bi ni ko da ngay fekkoon ñu bari nekk ci lëndëm jaamukaayu yàlla yu bari lëndëmoon nga fexe ba taal fa la ñoo tuddee lampe bu koy leer waaw te boobu lampe melul nii nga xam da ngay ñëw rek monte boobu da ngay taal mat moo xam ne bis bu nekk mu nga wut ku la koy jafalal pour mu bañ a fay nii ñuy taalee jàngu yi ci àll bi di jàng alquran waaw nga dem wëri taal yoo xam ni da nga koy taal mu mën a durer ñaari fan mu fayaat nga jafalati waaw boobu dafa jafe woon Umar nag xar ci tànk tubéyam ba fu mu yëgoon ni jullit ma nga fa di jaamu yàlla wala di julli wala di topp yàlla te foofu lëndëm mu dem ba fexe fa yóbbu fa lu ko leer yonent bi nag ni ko yàlla jaare na ci ngëneel goog nga def may la suñu demee bay waaj a dugg aljana bunt ba ñu bind ayatul kursi mu ni ko su demee ba ñu ni jeu de lumière ba arrêté na boo doxee laal tàkk sa loxo nga gis bu tàkkaat jullit yëpp bëgg looloo tax nag équation boobu yonent bi ni kon rox boobu nag léegi su duggee aljana moom bàyyi nañu bakkan bi ak meññeent ya leer ya nga xam ne nag ñoo nekk aljana yooyu la rox ba di dundee moom mooy rox bu texe waaw yooyu la rox ba di dundee mooy leer ya fa nekk leeru ayatul kursi ba ca bunt ba leeru salaaman salaaman baat ya nga xam ni mu ngay jóge ci borom bi te di ñëw di dugg si ci xolu jaam ya ca biir aljana mu ni loolu nag moom la rox ba di dundee mooy plaisir am waaw boo gisee boo demee aljana ñuy wax ni mbégte ma fa ne kenn mënu ko natt plaisir ba fa ne kenn mësul yëg bu ko ëpp mooy boobu da nga boole ñaari plaisir bi ci jiitu mooy meññant ya ngay jëfandikoo te kenn du la ko tere te pom boo dagg beneen pom remplacé deuxième plaisir ba mooy sa rox ba nga xam ne leer bu ñëw mu enregistré maanaam bu boobaa rox ba day bég yaramu doomu aadama ba day bég ñoom ñaar ñëpp ci mbégte la ñu ne moo tax nit ko di dund plaisir waaw tandis que nag boo nekk ci àdduna nga topp sa bakkan rox ba mere na la waaye mënoo ko xam nga topp wàllu yàlla bakkan ba téye boppam waaye mënoo ko xam su boobaa xëccoo boobu di am soo demee ba aljana xëccoo boobu nag mooy détaché wu dootul amati maanaam cohésion dafay am ci diggante rox bi ak nafs bi waaw rox bi leer bu jóge aljana mu capturé waaw bakkan bi meññeent bu jóge aljana mu capturé léegi nag rox bi nekk ci mbégte bakkan bi nekk ci mbégte waaw ñoom ñaar bu ñu dajalee seen mbégte mooy plaisir intense bi yonent bi doon wax ni maa ngi seede ni bànneex bi nekk biir aljana mu ni li doomu aadama di bëgg-bëgg bànneex boo ko indiloon fii ci àdduna bànneex boobu dana ko rey ndax du ko àtte waaw mu jaaxal ñu bare waaw yonent bi moo ko wax nee na li doomu aadama di bëgg-bëgg bànneex ci àdduna soo ko indiloon bànneexu aljana nee na bànneex boobu du yendoog moom mu rey ko ndax du attan plaisir boobu waaw ndax plaisir boobu lu koy indi mooy vibration diggante rox bi ak nafs bi waaw rox bi su enregistré leer ya nekk aljana mi ngi ci vibration intense de plaisir bakkan bi enregistré meññeent yi nekk àjjana moom it ma nga ca vibration intense de plaisir ñaar yooyu soo ko boolee ku nekk aljana dong moo ko àtte waaw moo tax yonent bi nag ni kon moom mi ngi soogaa résoudre baatu wa yasalunaka ani ruux waaw quli ruuhu min amri rabbi wa maa utitum min al ilmi illa qalila waaw mu résoudre que ci méditation lu tax mu résoudre que mooy yëgoon na ni suñu sanctionné bakkanu doomu aadama bi sa safara ba jël rox ba soppi ko muy flamme mu koy lakkaale kon doomu aljana bi su duggee aljana war nañu teral bakkan bi waaye war nañuy teralaale rox ba waaw mu ni nag kon moo tax ndeke yàlla jël ay leer def ko aljana pour mu teral rox yi texe jël meññeent yi def ko aljana pour mu teral bakkan yi texe waaw loolu yëpp nag benn nit war ko dund su boobaa nag moo tax ñu ni suñu duggee aljana bu yàlla dee wane boppam moom te gis yàlla moo dàq dugg aljana sax moo ko gën neex ñu ni su boobaa du bakkan ba la yàlla di wan boppam waaye rox ba lay wan boppam waaw bu boobaa bët yi nga xam ni ñoom la gëlëmaloon ca alamul arwaax ba am rox yu ko gis am rox yu ko gisul ca alastu bi rabbikum xaalu bala ñu ni ci dugg aljana bët yooyu la yàlla di sëlam mu leer ca roxam su boobaa nag roxam mën a jàkkaarloog moom dundaat plaisir bu gën a intense boo xam ne mosu ko dund ci giiru mu ànd ak bakkan ñuy dund ci àdduna waaw ca relation boobu nag fa la mbégte yam loolu moo tax nag sufi yi ñoom bi ñu teelee xam ni équation boobu yonent bi résoudre na ko ci wa yasalunaka ani ruux quli ruuhu min amri rabbi wa ma utitum min al ilmi illa qalilan ñoom ñu fexe ba ni loolu kon nañu ko jaari ci zikr ba dundal loolu ci àdduna nga xam ni ñoom daan ko dund waaw ndax li leen may fit ba ñu xam ni mën nañ ko dund mooy wala zikrullahi akbar bi yàlla wax waaw wala zikrullahi akbar bi yàlla maanaam dimension bi yàlla jox zikr
ñu xam ni dimension bu élevé la ñu xam ni zikr am na suprématie bu kenn mënul dal su fi commencé cultiver tool boobu ñoom ba mu indi ñoom ñu nekk ci àdduna ñoom mën a xaritoog seen rox mën a wax ak seen rox waaw mu siiw ci ñoom waaw te fekk na ñu ngi dund ci àdduna ñoom waaw ñu noot seen bakkan ba xaritoog seen rox maanaam léegi xaritoog rox ba masalan na muy dikkee mooy léegi rox ba mooy contrôler bakkan ba ñoom foo leen fekk ci lu neex yàlla la ñu waaw ñu fexe ba bakkan bi nga xam ne moo waroon tënk rox ba def loo leen lu neexul yàlla ñu fexe ba bakkan boobu ñoom ñu tënk ko léegi bakkan bi tënku nag ci ordre rox yi waaw ñu résoudre équation boobu waaw kon nga gis ci ni yàlla yitteem ci jaam bi kenn xamul na mu toll waaye gis nga yitte yàlla ci jaam bi li muy rëy rëy yëpp mooy jaam bi la yàlla wax ni am nga volonté mu ni ko waaw mu ni volonté ba nag mooy sabab bi waaw sabab bi waaw parce que tey boo bëggee assainir sa environnement bi ngay dund la noo tuddee sa environnement spirituel da ngay tegu en premier ci siratal mustaqim waaye ba noppi fexe ba sa bakkan sa rox tënk ko parce que yëg na ni rox ba bis bu tënkee bakkan bi yonent bi nee na li nit ki doon sàkk su boobaa mën na ko am ci digganteem ak borom waaw ndax nee na am na baat boo xam ni bis bu xëy nee na baat bi fàttali la war a doon ci moom waaw yonent bi dafa ni nit am na baat boo xam ni bis bu xëy baat bi fàttali la war a doon ci moom ñu laaj ko baat bi lan la mu ni mooy baat bi nga xam ni leer na ko ni yàlla wax na ko ni afa hasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turja'un waaw nee na fàttali la war doon ci moom baat bi nga xam ni yàlla demandé na ko ni ko ndax da nga defe ni rek dañ la bind ci àddu bàyyi la ci àdduna maanaam fu la neex jëm lu la neex def mag ñi ni buum bi nga xam ni moo yeewu sa tànk nee na rootal la nga wàcc ci àdduna ñu ni buum bi lay delloo si ca yàlla mi ngi ci beneen tànk bi waaye gisoo mag ñi noonu lañ ko daan wax waaw boo leen daan laaj baatu afa hasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turja'un dañ lay wax ni mi ngi mel ni nit koo xam ni yàlla daf ko bind nee na jox ko alalu àdduna nee na bàyyi ko ci àdduna may ko ci dogal wala may ko ci baat wala may ko ci doole lu ko ci neex def mu ni loolu yëpp nag su fekkente ni moom la nit ci di xool ba fàtte bis bi nga xam ni te lañ koy tënkaat donte milliardaire la donte millionnaire la juróom-ñaari mètre carré donc la ñuy jël laxas ko kenn du ko laxas lu ko parce que même bu ñu ko laxasoon lu ko ëpp sax du ko amal njëriñ ba noppi mu ni jël ko teg ko ci suuf su bàmmeel donte ñu ni ci ay double li matelas yu ko neex la daan tëdd mu ni ci suuf lañ koy tëdd nee na donte borom mbooloo la woon ñëpp ko daan topp fu mu daan dem sécurité banque wër moom dong lañ fay denc ba pare maasale suuf ci kaw amul guddi ga kenn ku fay ñëw di ko wéttali dem seen mag ñi ni soo ci dul bàyyi xel nee nañu mooy indi dund boo dund ci àdduna loo def tey bu subaa nga xeeb ka defaat leneen waaw ndax nee nañu soo demee ba sa bakkan mu noot sa rox nee na iblis mooy doon sa conseil waaw loo wax rek mu ni nit ñi mënuñu la dara defal lu la neex waaw wala yow sax sa alal may na la lii wala yow sax sa pouvoir may na la lii waaw nee na boo demee ba nar sax jëm ci yoonu yàlla ba nar sax texe ba nar sax jege lumière iblis dafa indi sa xel lu ñoo tuddee dut da lay jaxaseloo xel waaw yi boo ko toppee nii daf lay sonal rek waaw su boobaa sax yow doo responsable même boo échecgee mu ni échecgoo sax diw a tax nga échec waaw wala diw mi moo lay nax waaw yow ku jub ga waaw su ko defee nag nee na dootoo yittewoo sa bakkan dootoo doyloo yàlla la ngay fexe mooy bés bu nekk yaa ngi jël sa faute yi di ko rejeter ci kaw nit ñi waaw di ko rejeter ci kaw nit ñi diw a tax diw nangam nangam moo ma def nii moom kay nu mu mel nangam ba pare nee na fàtte sellal sa digganteeg sa borom fàtte ni yàlla bi mu lay ommat di la wax nga tegu ci siraatal mustaqim dafa yëgoon ni boo duggee sa biir bàmmeel amul kenn ku ñuy ñëw di ko laaj ku dul yow waaw moo tax Hakim ba waxoon ko biñ ko laajee ndax da nga ragal yowmal xiyaam mu ni déedéet ragaluma yowmal xiyaam ñu ni ko ak mbugal ya fa nekk yëpp mu ni ragaluma ko ñu ni ko da nga ragal safara mu ni déedéet ragaluma safara ñu ni ko ak mbugal ya fa nekk mu ni ragaluma ko waaw ñu ni ko lu tax mu ni yowmal xiyaam lu muy metti metti su ma tiitee dinaa gis keneen ku nekk sama wet tiit su ma nekkee ci njàqari keneen nekk sama wet nekk ci njàqari mu ni safara lu muy metti metti pour ma mbugalee keneen na nga ne la ñuy mbugal sama wet ñu ni ko kon loo ragal mu ni bàmmeel waaw parce que lu ma fay def mu ni man dong lay doon amul kenn ku nekk ci sama wet waaw kon loolu mooy bàyyi xel sa dund te loolu mooy li yonent bi doon résoudre comme équation ci diggante baatu wa yasalunaka ani ruuh quli ruuhu min amri rabbi wa ma utitum min al ilmi illa qalila kon nag yàlla nañu yàlla yàgg may dégg ak topp ci barke moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh